di fa wax di indil nit ñi. loolu lan laa ci jublu lu ma xam ku baax ku ma xam ku bokk ci biir njabootu maam Cheikh Mbaye sëñ Saam a tax ma xam la man sëñ Saam laa gis moom a fees moom laa xam. lu ma xamaat fa mu bokk nee naa la sëñ Saam a tax ma xam ko ku ma fa bëgg wala ma yëkkati la sëñ Saam a tax ma bëgg la yëkkati la su du toon sëñ Saam fi ñu toll nii xam naa ne dëkk réew mi nit ñu baax a fi nekk ne gàññ su ma xamee barabu maam Cheikh Mbaye waa kër sëñ Cheikh Mbaye sëñ Saam ma ko tax a xam. xam nga loolu lan laa ci jublu ñu jox sëñ Saam wàccuwaayam xam ne sëñ Saam na mu doon dunde na maam Cheikh Mbaye doon dunde sëñ Saam moo ñëw beesal ko dafa yaatal dënnam doon ko fees ndeyjoor ak càmmooñ di lijjanti digganteem ak waa kër maam Cheikh Mbaye ba mu leer nañ waaye diggante na maam Cheikh Mbaye doon jëflante ak sëñ Touba mu ñëw jëflante ko waa kër sëñ Touba yi moo waral fu ñu wootee bisub sëñ Saam boo ko seetloo daanaka taalibi Cheikh Ahmadou Bamba yaa fa ëpp lu ko waral moo ko liggéey ci yàlla ak yonent bi ñaata téere sëñ Bamba nga fekk ñu traduire ko en français sëñ Saam ko traduire benn murid traduire ko xasaay yi wax ci fiq ak tasawuf ak xasaay yi durus yi sax yu dul jeex boo ko seetloo daanaka fi ñu doon war a jege ñaar fukki xasaayit wala ay fanweeri xasaayit wala ñeent fukk te yu rëy rëy ak téere xam-xam yi ñu ci am ay diiwaan. kon nag ngeen tudde ko bis ak di ko fàttaliku delloo yéen a ngi delloo naar ba xorom sa waaye li ñuy gën a dimbali nag mooy am njàngaleem lam doon jàngal la ñu fexe gëm ko di ko dund bañ a déglu band bi rek fott sun li sëñ bi wax na lii nangam ak nangam. dégg naa benn waay buy wax ne daa mokkal kasitu sëñ Saam di ko tari ma dégg ñu koy femm naan yëf yi nekkul ci mokkal bandu sëñ Saam ma ne ko kay bàyyi ko mu mokkal mënut a dem ci téere yee jàng bu mokkalee bandu sëñ Saam mokkal na lu dajaloo ci junniy téere te bu ko gëmee di ko jariñoo rek baax na nit bu dee góorgóorlu di jéem a dox di jéem a yéeg